أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سبدة الأكوان وكروة وكحبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد نبي الرحمة وكاسف الغمة وسفئ الأمة وعلى آله وصحابة أحمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. ginnaaw bañ sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu da ko joxoñoon baaraam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer wi li muy leer leer man ko àbbee ci leeruk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye jant bi it li muy leer leer man ko àbbee ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kawnu bi nga xam ne ñoo ngi ci muy seekal bi di jamono la tax mu am ma ngi amee ci amuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko bindal mu ne min nuurihi kulla badrin yabdu wa samsu sawaali waaye lawlaahu ma kaana kawnu iskaana aynal kamaali waaye fa tabarakallahu di sëlmal ci ay saxaabaam ñoom ñi nga xam ne bu diina lislaam tollee fi tey ñoom la ñoo jël seen deret suuxatalee ko diina lislaam maam xalifa ne azudu xarbin nahaaran ruhbaanu bardi layaali di leen nuyu lislaam bi ñu min muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci réew mi waaye di ñu seetaan it ci bitim réew ci site bu am solo bi di Sagal TV bu maam xalifa Ñas radiyallahu anhu di wax ne ngeen gën a partager gën a abonné rek incha allah ci waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la waaye rawatina tamit njàngaleem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ci li nga xam ne moom lañ dëkkmal muy koor buñ ne koor nag suñ xel yëpp day nekk ci weer woo xam ne fa tabarakallahu weeru barke la waaye nekk weer woo xam ne weeru jàmm la mais nekk weer woo xam ne weeru ngëneel la ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nee na sama xeet buñ xamoon li nga xamante ne moo nekk ci biir weeru koor danañ daytalu ñu ñëpp fa tabarakallahu at mi yëpp mu nekk weer woo xamante ne at mi yëpp day nekk koor kon koor nekk na loo xam ne lu am solo la dégg nga buñ ne koor nag fa tabarakallahu dafa am ay sew-sew yoo xam ne ma ngi ci waaye coow li muy bëri nag ci wàllu weer wi la ndax ba dañoo dugg ci biir koor di ci waxtaan danañ ñëw ci wàllu gis weer muy weer wi ndax parce que polémique la boo xam ne chaque at day indi coow woo xam ne coow bëri na ñii tey dañuy woor bi maanaa tey buñ ne àllarba dañuy woor am ñoo xamante ne xëy nañ ci talaata gi ci misaal ci guddi gi ñu ne gis nañ weer àllarba ñu xëy woor am ñoo xamante ne ni gisuñu weer alxames ñu xëy woor coow li nekk loo xamante ne coow lu bëri la mais nag dañoo sukkandikuwul ci njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne daf ne suumu li ruxyatihi ne nag waxtaru tamit li ruxyatihi nee na ngeen woor bu fekkente ne gis ngeen weer wi na ngeen woor mais bu fekkente ne dem ngeen tamit fa tabarakallahu ba gisaat weer wi ci bu matee ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala bu matee fanweer gis ngeen weer wi na ngeen woori kon loolu bu fekkante ne sukkandiku woon nañ ci fa tabarakallahu kon ñaari woor du am ñetti woor du am ñaari woor tamit du ci am benn dong la ci sukkandiku ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais nag jamono toll na foo xam ne tey bi maanaa tey buñ ne tey Kaolack gis na weer wi lew na Ñaseen bi maanaa pour ci misaal ñu ne lew na Ñaseen gis nañ weer léegi waa Touba toog fële ne ñun nag waa Touba suñuy sëriñ gisaguñ weer waaye duñ sukkandiku ci waa lew na Ñaseen ñi nga xamante ne gis nañ weer dégg nga ba tey tamit ci waawan ne gis na weer wi lew na Ñaseen toog fañ toog ne ñun kat gisuñu weer wi ndax kat suñuy sëriñ gisaguñ ko wala fa tabarakallahu Touba gis weer wi ñu ne weer wi feeñ na kilifa yi gis ko waa lew na toog fee ne
ñun kat suñuy sëriñ gisaguñ ko ndax parce que duñ sukkandiku ndax kat dañoo jël lépp léegi teg ko ci mbiri sëriñ te fekk ne yow koor yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala moo ko moom ci li ñuy sukkandiku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim jàngale tey ki nga xamante ne jullit la nekk jullit boo xam ne jullit bu maandu la nga xam ko xam-xamam doy la nga xam ne kii ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam xam ne kii tamit fa tabarakallahu jullit piir la bu ne gis naa weer wi nañ sukkandiku ci moom ñu woor ñun ñëpp àndandoo woorandoo buñ demee tamit ba nga xamante ne fa tabarakallahu waxtu korite jot na bu kenn tamit ne gis naa weer wi nekk koo xam ne jullit la jullitam doy ñu ñun ñëpp nañ leen ware mais nag tey toll nañ ci jamono boo xam ne tey dañ naan ñun de wax dëgg yàlla am kii gis na weer wi tax xam naa ne jullit la gis na ko mais kat suñu sëriñ gisagu ko léegi sëriñ la ñuy wooral wala yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala la ñuy wooral yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala la ñuy wooral ndax parce que amul benn doomu aadama boo xam ne dañuy woor ba ngoon mu wëlbati ko di ñu fay déedéet yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala moo ñuy fay kon coow li bëri na ci lool nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax ne bu jullit gisee weer wi ne gis na weer boobaa jur muy jur polémique nañ leen woor ñun ñëpp buñ demee ba nga xamante ne korite jot na tamit ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bu fekkente ne gis nañ weer wi wala ñu gis koo xamante ne gis nañ weer wi te ñun gisu ko nañ sukkandiku ci waxam ja bu fekkente ne jullit piir la bu fekkente ne woor nañ ñaar fukki fan ak juróom-ñeent te gisuñ ko nañ mottali fanweer bu boobaa loolu jeex na coow jëratul mu ciy am ndax parce que yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala mooy fay koor léegi weer woowu nag am solo gi nga xam ne am na ko solo dafa am benn koo xam ne jullit la woon tudd Muhammad yàlla dogal na nag du julli du sol yëre yoo xam ne yëre yu rafet la foo ko fekk yëre yu tilim rek lay sol mais nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko tuddee Muhammad la tudd léegi nag weeru koor bu daan ñëw mbooleem loo xamante ne faatoon na ko ci wàllu julli da koy fay muy jëmm jooju chaque weeru koor bi jot waaye fa tabarakallahu day sañse yëre yoo xam ne yëre yu rafet la ci biir weeru koor wi waaye di tuuroo parfum yoo xam ne parfum yu neex la ci biir weeru koor gi fa tabarakallahu di jaamu di julli di jaamu borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala ba pare tamit ànd tamit di woor ñu ne ko lan moo tax ngay jëf lii mu ne weer la weer woo xam ne weeru barke la weer la woo xam ne weeru tedd la weer la woo xam ne weeru ngëneel la bu ñëwee lépp loo xamante ne jàppoon naa ko di ko def ci ñaaw def dama koy teg ne le dëgmal yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala mu dem ba génn àddina am koo xamante ne gis na ko ci gént ñu koy teral ca aljanna teral yoo xam ne fa tabarakallahu teral yu am solo la ñu laaj ko ni ko lii lan moo la ko may mu ne màggal weeru koor kon weeru koor nekk na loo xam ne doo am solo la même yow bu fekkante ne wóoroo sax fa tabarakallahu bul lekk ci kanami nit ñi demal làqatu nga lekk li ngay lekk mais nag ñàkk a wóor googu nag bu ko teg sa bànneexu bakkan déedéet bu ko teg ca bànneexu bakkan teg ko ci ñu bëree bëri nag dañ koo teg ci mbir moo xam ne xam nga yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala dafa wax ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wusaha daf ne teguma benn bakkan lum attanut léegi nag ñu bëree bëri dañ koy firee ne yàlla tegul benn bakkan lum mënut mooy yàlla tegul kenn lu mënut léegi nag firi bi nag du noonu gaa yi dañ koy firee ci seen bànneexu bakkan mais daf ne yàlla nee na man teguma benn bakkan lum attanut kon dañ ciy mën a déggee ne koor gi nga xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala digal na la ko da koo peese sa jëmm ba xam ne attan nga ko mu doog la koo mën a teg mais bu fekkente ne attanoo ko du la ko ñàkk a lekk ñàkk a naan metti na lool mbooleem bànneex àddina yi nga teg ko ci suuf metti na lool mais nag koor jaamu borom bi subhaanahu tabaraka wa taala kon ñu bàyyi xel bu baax a baax di wax ne ngeen gën a partager gën a abonné xam ne mbir mi nag yemul fii ndax parce que fa tabarakallahu amoon na rupture boo xam ne rupture bu yàgg la mais ñëwaat nañ ak doole ak force incha allah yéen ñëpp ngeen gën a partager gën a abonné Sagal TV wa xalifatul xaaji Mouhammad Niass radiyallahu anhu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.